musuma dem Casamance bii mooy sama première yoon ma dem fa musuma gis bato bi tamit bii mooy première ma gis ko bii mooy première ma dugg si géttu bay place 3500 affaire bi daal ñun daal dañ jékki rek man daal bi mu kiiwee li tax ma xam ne xëy na problème am na man bi ma dama jékki sama tànk yi xam nga ñuy tëddoon fii affaire bi day mbax di ñëw avant lampay fay ma ne waa ñii nan la ñu tëddee fu may wax noonu rek lampay fay sama tànk yi tamit commencé di glissé di dem comme ñoom fu ñu jëm ma tëyandu si sées bi léegi nag c'est la sentir di balance ba jékki rek sama loxo yi dem ah man daal dama jéem rek bu ma nekk si biir comme man mun naa géej léegi dama doon essayer comme fu ma doon jaare damay xelaat fu ma doon jaar bi ma génnee bato bi moom sama xel génnoon na si dund presque xam nga ñun dañuy dem si suuf nii ba pare xam nga comme ni mu dëppoo dañuy dem si suuf génn nii ba pare doog a fexe ñëwaat man bi ma demee léegi génn nii si suuf war a dem si kaw foofu la amee problème dem naa ba sama xel génn si dund léegi bi ma demee nag ba si digg bi ma bàyyi la ko ma ne xam naa sama dund fii la ko yàlla yemale ma bàyyi la ko noonu ma xam ne maa ngi jigee ndox bi si kaw léegi nag foofu laa wax ne alhamdulilahi rabbil alamin mu óor ma ne man bu dee ne yàlla dimbali na mu des man ak kaw ndox mi rek amul problème léegi nag bi ma génnee laa xam ne yàlla daf ma nar a dimbali parce que kii naa féy naa bi ma féyee xam nga comme gars yi ñu ngi doon jàppante ñii di yuuxu ma ne xaaral xam nga comme melax yi moo ñu doon niital bu melaxee nii loolu moo tax même tey nii bu ma toogee fii muy melax du ma jot bu melaxee damay gis lu sori léegi ma dégg am na benn tubaab bu nekk si kaw ak xale yu góor ma dégg ñuy wax derrière léegi day dur si kaw bato bi léegi su jógee damay ànd ak moom bàyyi la mais su ma demee bay tëye xam nga dafa retax su ma dem bay tëye day defaat beneen pax ma dugg si pax boobu vague bi ñëwaat duur sama kaw ma def ko ñetti yoon ma ne lii su ma continuer keneen ki mu ne ko jigéen mooy wax de mu ne ko bu ñu fontoo jigéen dafa mën a tenir heure boobu ba heure bii ma ne ko ah kay jigéen la de léegi bi vague bi ñëwaatee mu ne ma léegi bu vague bi ñëwee rek àndal ak moom soo ñëwee da ngay taal sa loxo yi bu yéegee rek ñu téye ko ñu ne man téye rek ma téye noonu ba beneen vague bi ñëw puusaat ma bërëngu tëdd si kaw. waaw dégg nañ ñuy yuuxu si suuf mais tubaab bi dafa takk benn jaaro si loxo bi léegi mu gis benn bato mu dem si bato bi même borom bato bi sax toppatoo nañu foofu la ñu génn ay garab di ñu faj si bato bi suñuy gaañu yëpp même bi ñu duggee si bato bi la ñuy doog a xam ne bato bi dafa dëpp bi ñu duggee ba kii la ñu taxaw si boor bi doog a xool bato bi si lañ xam ne la Joola bi dafa këpp